ma soññ tey te soññuwaat ñu sax ci jaamu farluwaat ci roy yeneen ba julliwaat salli alayhi sallimi ndax moo di gën gi àddnaan ki yàlla wàcce alxuraan mu ne ci fii kulli zaman salli alayhi sallimi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk julli ni mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di dellusiwaat ci fàttali gi ñuy fàttali njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi di riyaadu saalihiin ñu war a tàmbalee tey ci buntub gént ak la nga xam ne itam moo aju ci gént. gént dafa bokk ci mbir yi nga xam ne suñ boroom subhanahu wa taala daf koy defal nit ki ci waxtu wi nga xamee ne mi ngi nelaw te nelaw itam doon kiimtaan goo xam ne kiimtaanuk sunu boroom la subhanahu wa taala bokk na ci màndarga yi tax ak tegtal yi tax ñu war a gën a wéetal yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ak gën a nangu kàttanam muy def gi nga xam ne def na ko doomu aadama yi di nelaw te bu ñu dee nelaw tàggalikook lépp luy nuru yëg-yëg ba daanaka da ngay wax ne kii xanaa dafa faatu ba tax na ñuy wax ne faatu mooy faatu gu mag waaye nelaw mooy faatu gu ndaw maanaam nelaw daal dee gu ndaw la nelaw rek doyoon na sëkk nit ki yéemu ci yàlla sunu boroom subhanahu wa taala gëm ko wéetal ko ba tax na sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne bokk na ci ay kiimtaanam mooy def gim ñu defal ñun doomu aadama yi wala mbindeef yi rek ñuy nelaw ci guddi ak ci bëccëg doonte nelaw ci guddi nag moom mel ni ne moo ëpp njariñ nelaw bëccëg kon nelaw moomu ginnaaw nekk gi mu nekk kiimtaan itam geneenu kiimtaan itam suñu boroom def ko ci muy di wan lenn ci ay nit yoo xam ne kumpa la kem ni mu ko daan wane yonente yi alayhim salaatu wassalaam jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallama de déggoon naa ko mu ne li ñuy wax ak nubuwa dara desatu ca maanaam waxyu maanaam li ñuy wax ak waxyu ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam du amaat waaye li fi des mooy almubasharaat yi nga xam ne daal suñu boroom daf koy bégle gaa ñu baax ñi bi mu waxee loolu ñu ne ko lan mooy almubasharaat yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne leen almubasharaat mooy gént gu baax bàyyi ko ci jëmm ju baax loola lenn la ci xeeti xam-xam yi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala daana ko defal yonente yi muy lu mel ni ki waxyu waaju baax léeg-léeg sunu boroom subhanahu wa taala wan ko ci gént loo xam ne daf koy wóor ne lii lu am la wala luy ami la bu dee ab yonente moom la mu gént loola kenn du ko sikk saaka dëgg lay doon moog wax yu ñooyam waaye ginnaaw wax yu dagg nag bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi wax yu amatul li sunu borom subhanahu wa taala defal gaa ñu baax ñi
mooy di leen wan ci gént ay mbir yoo xam ne yu ñëwagul la ñu di ko xam di ko moytandikuloo nit ñi. kon yooyu ba tey mi ngi fi. gént am ñetti xaaj, xëy na dinañ ko leeral ci biir jataay bi. xaaj bu njëkk bi moom lañu wax léegi. xaaju ñaareel bi mooy gént goo xam ne ci seytaane rek lay bàyyi ko. xaaju ñetteel bi mooy gént goo xam ne daanaka du doon dara, maanaam nit ki lam yendoo nekk ak yendu cee xalaat ak yendu caa wax rek, xëy na léeg-léeg bu tëddee dina faral di gént yu jëm ca wàllu googu. xeeti gént yooyu moom du doon dara, du dara. jële nañ ci abi hurayra moom ba tey radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu demee ba nga xam ne bis penc jege si na, nee na gént yi nga xam ne moom la jullit ñu gëm ñi di gént yooya yu ca bari du doon neen, maanaam du doon aw fen, lu ca bari dëgg lay doon. maanaam bu ñu demee bu mu jug jamono, jullit ñu baax ñi lañuy gént seen gént yooya lu ca bari du doon aw fen, waaye lu ci bari dëgg lay doon. daan ne géntu waaju gëm yàlla dafa mel ne aw dog ci nubuwa, maanaam xeetu wax yu ni ma ko waxe woon léegi ñi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di wax yu yonente yi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkonte ne 40 xaaj la ak juróom benn, nee na géntug waaju baax, géntug jullit bu gëm yàlla day doon benn xaaj ca 40 xaaj yooyee ak juróom benn. kon gént jóge ci waaju baax loola màndarga la moo xam ne suñu boroom subhanahu wa taala mën na koy xamal. ba tey jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jëlee ko ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gis na ma ci ay nelaw na xam ne dina ma gis ci lu dul ay nelaw. wala mu ne sax ku ma gis ci ay nelaw jàppal ne mel nga ne gis nga ma ci lu dul ay nelaw. ndax seytaane mi nga xam ne dafa bari ay pexe lool mën naa nuru lu ku ne ba mu des man. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kon képp koo xam ne gis na ma ci ay nelaw jàppal ne gis nga ma, wala jàppal ne di nga ma gis. ndax seytaane mënumaa nuru, mën naa nuru ku ne ba mu des man. seytaane mënta nuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ku gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal te xam ne ëllëg yowmal xiyaam di nga ko gis. ndax yonent bi kat am na ñoo xam ne bu ëllëg yowmal xiyaam duñ ko gis, waaye képp ku ko gént fii ci àdduna gis ko, bu ëllëgee yowmal xiyaam itam danga ko gis sallallahu alayhi wa sallam. bare jële nañ ci abi said alxudri radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ida raa ahadukum ru'ya yuhibbuha fa innama hiya min allahi taala falyaxmadillaha alayha wal yuhaddis biha. am na ci beneen riwaaya mu ne fala yuhaddis biha illa man yuhibbu. bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ko mu ne képp koo xam ne danga gént gu la neex, nee na nga sant yàlla te xam ne loola ca sunu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko. bu la neexee nag mën nga koo nettali, waaye nag boo koy nettali na nga ko nettalil koo xam ne dalaa sopp. bul ko nettali sab noon wala ku la iñaane wala ku la soxore. na nga ko nettali koo xam ne daal wóor na leen ne kii lu baax rek la bëggal, jàmm rek la bëggal, te it ku la sopp la. mu ne bu fekkente ni danga gént itam loo xam ne lu baaxul la, nee na wala loo sib la, loo bëggul la, nee na nga muslu ci seytaane. xamal ne ci seytaane la bàyyi ko. na nga muslu ci seytaane te bul ko nettalil kenn. nee na boo defee loolu de géntu googee ak lu mu ñàng-ñàng ak lu mu nuru lu naqari ak loo ci jaaxle boo musloo ci seytaane rek bañ te nettali woo ko rek xamal ne géntu googa du la lor. géntu googa
du la lor. am na ci beneen riwaaya bu Tirmisi yu nettali moom dafa wax ne mooy xaddis bu njëkk ba, waaye boobu nag ci xaddis bu njëkk ba lay wax, mooy ki nga xam ne dafa gént goo xam ne gu ko neex la, mu ne bul ko nettalil kenn ku dul koo xam ne ku am xel la wala koo xam ne sab soppe la. mu ne boo gisee itam loo xam ne lu bon la bul ko sax firilu, maanaam nga gént goo xam ne gu ñaaw la, gént gu naqari, nee na boo ko mënee bañ a firilu sax nga bañ koo mën a firilu moo gën, nga bañ koo wax itam moo gën. da nga def lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mooy nga ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu musal la ci, te xam ne gént googu daal ci seytaan rek la bàyyi ko. jële nañ ci abi qataada radiallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gént gu baax wala gént gu yiwu ci sunu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko, waaye gént goo xam ne nag du gént gu yiw ci seytaane la bàyyi ko. mu ne koo xam ne gis na loo xam ne dafa ko naqari, maanaam dafa gént loo xam ne neexu ko, lu naqari la, nee na kooku la muy def mooy na tifli ci côté càmmooñam, ci wetu càmmooñam ñetti yoon, waaye tiflit yi nag bu mu am lor, maanaam bu ci na ngelaw rek génn, waaye bu lor yi génn. nee na nga tifli sa côté càmmooñ ñetti yoon ba noppi muslu ci seytaane. nee na loolu boo ko defee de xamal ne gént googee lu mu ñàng xamal ne du la lor. kon loolu doy na sëkk tegtal te noppale ci ñi nga xam ne xëy na dañuy tàmm di luñ gént rek bëgg koo firilu, te xëy na mën naa am firili gañ koy firilu mën na leen a yóbbe ak jaaxle, ndax gént daa sew lool, te it firi ko itam xaw a jafe. ndax nit ki balaa mën a firi sa gént lu ci baree bari day fekk moo xam sa jëmm bu baax a baax xam lu bari ci yow ci mbirum baatin loo xam ne suñu borom daf ko koy xamal. waaye bu dul loolu rek ngir mu firi sa gént du yomb. ngay moytu itam di ko xool itam ci téere yi nga xam ne xëy na dañuy wax ne téere yi dañuy jàngale firi gént, nga gént dara rek dem ubbi téere yooyu sukkandiku ca jàpp ne lii la, loola itam mën naa wuuteeg ak la nga gént. kon gént am na ñu ko mën a firi lool, ñoo xam ne yàlla may na leen ci, waaye nag li gën a noppale te gën a doon nooflaay mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek, loo mën di gént bu dee lu baax nga sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñaan yàlla mu jottalil la ci. bu fekkente ne ab safaan la nga muslu ci seytaane, tifli sa côté càmmoñ ñetti yoon, am na ci beneen riwaaya sax boo xam ne jaabir moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gént nga gis loo xam ne neexu la, na nga tifli sa côté càmmoñ ñetti yoon, muslu ci seytaane ñetti yoon, waaye wëlbatiku itam wet ga nga tëdde woon. bu fekkonte ne dangaa tëdde woon côté ndeyjoor na nga wëlbatiku tëdde jaaxaan, bu fekkoon dangaa tëdde côté càmmoñ nga wëlbatiku tëdde côté ndeyjoor, côté ndeyjoor. kon gént lu bari njariñ la, waaye luy am itam ci dunduk doomu aadama la, rawatina itam waxtu wi nga xam ne mi ngi nelaw. waaye la ca gën a noppale nag gën caa doonum nooflaay mooy nii ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. loo mën di gént rek bu dee aw yiw santal yàlla te ñaan yàlla jottalil la ca, bu dee ab safaan muslul ci seytaane, tifli sa côté càmmoñ ñetti yoon, muslu ci seytaane ñetti yoon, wëlbatiku na nga tëddee woon. ba tey jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bokk na ci fen yi ya ca gën a màgg, maanaam fen yi gën a màgg bokk na ci ñetti fen yi. ba ca njëkk mooy nit koo xam ne dafay woote woone diw mooy baayam te du baayam, diw mooy baayam te du baayam, wala sax diw mooy yaayam te du yaayam, maanaam askanoo ci ku dul baayam. loolu aw fen la. nee na fen woowu nag
bokk na ci fen yi gën a màgg. loolu nag moom ñii dund ci Europe gi xam naa war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax mel na ne am nañ habitude di jël nit def ko ci seeni këyit wane ne ñoo ko jur te juruñu ko. loolu moom bu fekkente ne xaddis bi bu fekkente ne loolu ci lay dugg moom dana xaw a kiimaane lool ci ñi nga xam ne loolu dal na leen. xanaa ñu saxoo tuubal yàlla rek ak jéggulu yàlla, ndax bu fekkente ne xaddis bi dugg na ci moom loolu moom fen la woo xam ne wuy sax la te it fen wuñ signé la nga xam ne day sax ba faaw. kon moom lu mel noonu ku mu dal moom jéggulu yàlla war na laa doy ab liggéey. ak koo xam ne dafay wax ne dafa gént dara te fekk ne la muy wax gént ko, maanaam wax ne damaa gént gis nangam te fekk waxoo dëgg. nee na fen yooyu fen woowu itam bokk na ci fen yi gën a màgg. am na ci ñoo xam ne dangay dégg ko naan man gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yow it nga bëgg a wax ne man de gént naa gis yonent bi wala gént naa gis diw ci gaa yu baax yi. nee na loolu moom it ci fen yi nga xam ne fen yi gën a màgg la bokk. wala fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa wax ne képp koo xam ne fenal na ma jàppal ne am nga palaas bu yaatu ca sawara. yonent bi nee na ku ko fenal am nga palaas bu yaatu ca sawara. xul xadim radiyallahu taala anhu mas naa wax nit lu mel noonu. mas naa yónni nit muy yéene di wax la ko sëriñ bi wax, waaye ba mu demee ba sori soppi wax ja. sëriñ bi ne nañ ko wooyu mu ñëw. bañ ko woowee mu ñëw mu ne ko samay wax de bëggul yokk bëggul wàññi, ndax loo ci yokk wala nga wàññi ko rek de mën na laa yóbbe safaanu àjjana te mooy sawara. kon waxeel niñ waxee rek. kon bunt boobu foofu la yam mu jëm ci wàllu gént. kon kenn ku nekk rek loo gént muy lu baax na nga sant yàlla, ñaan yàlla jotal la ca. bu dee loo xam ne ab safaan la nag nga muslu ci seytaane tifli sa côté càmmooy ñetti yoon te wëlbatiku na nga tëddee woon. am na ñuy wax sax ne bu fekkente ne dangaa wëlbatiku na nga tëddee woon sax gént ga dellusiwaat, nee na boobaa na nga jug nag jàpp julli ñaan yàlla musal la ci. kon bunt boobu foofu lay am. ñu leen jox dig daje beneen yoon incha allah ci bunt bi ci topp. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah.